C'est le moment de marquer et c'est le moment de faire chavirer le Sénégal tout entier. Quelques années ci ginnaaw ci stade Olympique de Yaoundé, Sadio Mané door na benn penalty bu puissant contre l'Égypte, permettre Sénégal gagner son premier CAN ci histoire am. Mais 3 ans avant, l'équipe nationale du Sénégal perd na finale contre l'Algérie ci même stade boobu. À bientôt 33 ans, l'actuel attaquant de El Nassr, Sadio Mané, dina nekk à jamais l'un des héros de notre pays, Sénégal. ñoo ngi ci dans les années 1990 à Casamance, plus précisément Bambali. Lu mat 20 000 habitants di fa yeewoo, bokk na ci ñoom le ñancoo national Sadio Mané. wax nañ ne bi muy nekk xale waa famille dañoo teel a seetlu ci moom amour bu profond bi nga xam ne Sadio Mané am na ko ci football. mais li gën a yokk ci xarami karam mooy que di Sénégal qualifié quart de finale coupe du monde 2002. wax nañ ne aussi moom Sadio Mané fans indiscutable bu Ronaldinho la ak ki nga xam ne mooy El Hadji Diouf. lenn rek moo nekkoon ci bopp bi mooy mu nekk joueur professionnel, mais jamono boobu problème amoon na parce que jamono boobu li Sadio Mané gisoon pour nekk joueur professionnel ay waajuram gisuñu woon loolu ba loolu taxoon na ay tension amoon ci diggante bi. Is it true that your family didn't really want you to become a footballer? Oh, good question. It was a tough moment for me in Senegal. waaye Sadio Mané dafa nekkoon nit bu déterminé, loolu taxoon na bi muy am 16 ans si la décidé quitter Bambali pour ñëw fii Dakar rejoindre centre de formation bi di Génération Foot à Dakar. après bi recruteurs yi ñëwee découvrir talent bu exceptionnel bi nga xam ne nekk na ci Sadio Mané, ci lañ ko yóbbee France, plus précisément ci FC Metz pour un contrat stagiaire de 1 an. gis ko ak photo yi danga naan c'est simple, mais am na benn histoire bu nekk ci ginnaaw parce que bi mu àggee France Sadio Mané dafa bëggoon a photo yónnee ko yaayam pour won ko ni ko moo ngi ci jàmm. ci jamono boobu Sadio Mané amul woon sax téléphone, ci la waxee benn journaliste mu photo ko pour mu mën ko envoyer yaayam. après ci la ko journaliste bi laajee ci ban email laa koy envoyer, fekk na boobu Sadio Mané amul woon téléphone sax bay wax email, ñàkk pexe ci la ko waxee mu envoyer ko ci adresse yu club bi. mu bokk ci anecdote yi gën a marqué Sadio Mané ci carrière am. ci été 2012 mën naa ne ci la Sadio Mané tàmbalee bind histoire am ak équipe nationale bu Sénégal. passeur décisif contre Grande-Bretagne, Sadio Mané wane fa technique bu extraordinaire bu impressionné recruteur yi di Red Bull Salzbourg. en Autriche mën naa ne fa la affaire yi tàmbalee explosé, mu nekk titulaire indiscutable pour équipe bi, dugal fa 45 bi ak 32 passes décisives ci seulement 87 matchs. baax gi, yaru gi ak technique bu extraordinaire bu nekkoon ci moom, loolu taxoon na supporter yu Red Bull Salzbourg bëggoon ko trop. profilam dafa impressionné woon club yu bëri, loolu taxoon na ku nekk di teg xaalis ci table bi pour recruter ko, mais finalement Southampton la mujjee amal contrat ci montant bi tollu 13 millions d'euros. bi Sadio Mané ñëwee en Angleterre taxul woon nit ñi xam ko trop malgré jaar-jaar bu remarquable bu mu def en Autriche. moom Sadio Mané abouti au défi, loolu taxoon na amul woon benn problème pour adapté wu ci Premier League bu Angleterre. buteur contre Arsenal en 2014, la ñancoo national continue de monter en puissance en chaque semaine. en fin de saison contre Aston Villa, le ñancoo dugal 3 buts en 2 minutes 56 secondes, mu nekk le triplé le plus rapide ci histoire Premier League. Are you aware that's the fastest hat-trick in Premier League history? Oh. Really? mu dugal 10 buts ak 4 passes décisives ci première saison wam avant muy humilier son prochain club Liverpool quelques mois avant. première mi-temps bi Liverpool dafa mené woon 2-0 contre Southampton. deuxième mi-temps bi Sadio Mané dugal 2 buts, renverser complètement la situation du match, permettre Southampton mu gagner 3-2 contre Liverpool. juin 2016, Sadio Mané contrat clubam bii di Liverpool ci montant bi tollu 36 millions d'euros près bi soirée de mai et que Liverpool compte vraiment sur le ñancoo national Sadio Mané. li ñuy wax rek Sadio ne déçoit jamais. ci première saison wam Sadio formé benn trio bu puissant, moom Firmino kii di Coutinho. ci championnat bi Liverpool commencé vraiment di monter en puissance, jël 4e place bi, loolu nekkoon lu satisfaire trop les supporters de Liverpool. après si le Liverpool décidé renforcer équipe bi, jënd Robertson, Oxlade, Chamberlain et surtout Mohamed Salah. bi Salah ñëwee attaque bi dafa gën a performant, bokk ci attaque yi gën a dangereux ci Europe.
ñëw jël deuxième place bi ci Premier League derrière Manchester City et aussi mëral la finale ci Ligue des Champions contre Real Madrid. Malgré performance yu mu def Premier League des même équipe nationale Sénégal Sadio Mané jël benn trophée li olof naa xëcc bu dogul 2 ans après féeri tàmbali pay cash mu nekk champion d'Europe en 2019 un an après champion du Premier League 2020 Sadio Mané réalisé 2 saisons yu gën a performant carrière. Sadio remporté son premier ballon d'or africain après bi mu ñàkkee finale contre Algérie. li ñu wax rek ak Sadio tout fini par payer looloo tax ci atum 2022 Sadio Mané dina réaliser son grand rêve li mu yàggoon na bëgg mooy mu jox équipe nationale bu Sénégal son première coupe d'Afrique des nations ci kanamu coéquipier bi di Mohamed Salah. waaye yamul foofu mu joxaat ko une deuxième fois à cause de son acte héroïque et son esprit de leader. tey nga bëgg ko nga bañ ko Sadio Mané bokk na ci héros yu Sénégal. kon gaay li moo nekkoon vidéo bi bu fekkee neex na la maa ngi lay ñaan nga abonné et liker vidéo bi c'est important pour nous. bu fekkee mën nga ko partager nga partager ko. ciao à la prochaine ak yeneen histoire je suis de retour. Mane's in the box. Yeah, 3-2.